te terewul minhuma la wax loolu taxlib la loolu moo tax fii it bu yàlla wooye nit ak jinne ne yónni naa ci yéen yóninte jinne yi amul yóninte nit ñi rekk la ñooñu la nottal de comme ni ngay wax ñaari baay nam ma ci ndey ak baay wala ngay wax yaari weer nam ma ci weer ak jant ba de ni ci xamaraani ak abawaani moo tax yàlla ne wa kadalika nag noonu nu walli la ñu méngalee baada dalimin leen ñii tooñ baadan ñenn ña bi ma kaanoo ci lañ nekkoon yeg si boon di fàggu ko ñii tooñ ñi daal comme bu peuple bi yëpp di tooñ ma seet tooñ kat mu ne ci seen kanam yaa maasharal jinni yéen mbooloom jinni walin si ak nit ñi yàlla jinni lay njëkk woo nit li ko waral mooy jinne moo mag nit moom la yàlla njëkk bind ñoo fi nekkoon balaa fee nit ñi nekk ndax wal jaanna xalaqnaahu min qablu lañ ko bindee alam yaatikum ndax dikkalul leen rusulun ay yonente yoo xam ne minkum ci yéen la minkum maanaam min al insi wal jinni aw min al jinni aw min al insi aw minhuma maan lim ci jublu mooy min al insi rek ci nit rek lam lañu yàlla def ay yonente yaqussuuna ñii nettali aleykum ci ayaati samay alquran mooy samay kawteef wa yundiruunakum ñii waar leen di leen wattandikuloo liqaa yawmikum dajeeg seen bés bi haza bii de xaaloo ñu ne shahidnaa seede nañ ala anfusina waral suñ bopp wa garatum war na leen alaya dunya àddina wa shahidu seede nañ ne ala anfusina waral seen bopp ne annahum ñoom kaanu nekk nañ kaafirina dooy weddi de dalika loolu an lam yakun nekku rabbuka sa borom mulikal qura di ajaalag waa ab dëkk bi dul min ci tooñ waa luwaate waa dëkk ba xaafiluuna way sàggan lañ de maanaa yàlla du alak aw xeet fekk ñu ngi sàggan xam nga lu mu bëgg a wax aaya téeméer ak fanweer ak benn ci suratul Naam foofu la ñu toll yàlla du alak aw xeet fekk ñu ngi alku fekk ñu ngi sàggan luy maanaam sàggan fekk yónniwut ci ñoom kenn ba mu waar leen dafay njëkk yónni nit mu waar leen suñ bañee waaru nag su boobaa boo ndee mbugal tooñatul kenn moo tax mu ne lam yakku rabbuka mulikal qura bi dulmin bu yónniwul kenn ba mu waar ñu bañ bu leen alagee moo leen tooñ waaw lu ati waa dëkk ba xaafiluun way sàggan lañ de wali kullin ñeel na képp darajaatun ay daraja mi amiloo ci li ñuy liggéey wa maa rabbuka déet sa borom bi xaafilin di aji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne amaluun danañu def ko def buur ne wa rabbuka sa borom alxani yàlla mooy aji giijal lu nekk daf ko am daf ci ama am ba mu bari boo demoon rek ca fi beeñ bi bari da ngay gis ci beeñ ba nga jàll dem gànnaar fii rek ay tundi beeñ yu bari suuf gis nga lim ci am ni mu baree demal ca montagne ya nga dem fu mel ni Saudiya ay xeer dafay bare ba doy demal ci gannaaw ndakaaru fii géej gi dafa doy lool fii ba Amérique mel ni ndox rek la yàlla dafa giijal lu nekk da ko am de dafa bari lee amul lenn lu mu ñàkk amul lenn lu mu am lu doyut lépp lu muy joxee day dal di doy moo tax nit attanu dara yàlla lépp lu mu la jox mu ëpp ba la joxee sipuro mu ëpp ba la joxee jàmm mu ëpp ba nga bew ba la joxee xaalis mu daal di ëpp doo tala toog doo tala jaamu yàlla yaa ngi kët yi ba la joxu dara yaa ngi jommi lu nekk yaa ngi koy wax ñàkkam gi bu ñëwee doy am bi bu ñëwee doo ko dékku jàmmam gi attanoo ko ayam wi attanoo ko moo tax mu ne rabbuka sa borom alxani mu aji giijal lu nekk da ko bari la de waaye du rahmati mooy borom yërmande in yasha bu ko sooboon yusibkum mu demee leen waaye saxli mu wutal min baadikum seen gannaaw maa yashaa lu ko neex su ko neexoon yéen ñëpp ngeen jógee fi mooy indi ñeneen te du ko wàññi dara kat ndax bés bu nekk am na ñuy fab di yóbbu ñuy sànni ca àll ba di suuli am ñeneen ñuy juddu dara ñii ñii dañu nekk ci naqar ndax seen mbokk dafa dee ñu nekk ci aw naqar ña dend ak ñoom takk seen i baaf di musique di fecc noonu rek la yàlla noonu la day jël ñii yóbbu ñii rek bés bu nekk rafiatun xaafidatun rafiatun bés bu nekk am na bakkan am na bopp bu yëkkati ko ca kaw ngir bég am na buy sëgg ngir am naqar ak i métit noonu la yàllay def bu ko neexoon nag mu jële fi ñépp indi ñeneen min duriyati qawmin ci surtout aw nit aaxarina ñeneen innama tuuadoon naka la def na dal leen ko la aati naa ji dikkalamu
mooy dee mooy alaxira mooy dekki mooy barzaq mooy aljana ak safara innama tuadun la aatin aji dikk la mu de wa ma antum déet yéen bi mu'jizina ngeen di way raw yàlla de yàlla kenn mënu ko raw mufassiroone yi ne nañu yowmal qiyaama bu yàlla di penc ak jaam yi doomu aadama yépp bu ñu dekkee di wuy ji yàlla yaramu neen la ñuy def tànku neen la ñuy def boppi neen la ñuy def kawar ga ñu watoon dana dellu si wey yi ñu daggoon dana dellu si mbuñu ko ma ñu daggoon dana dellu si yonent bi ne yuhsharu nnaasu xufaatan uraatan xurlan xufaat mooy tànki neen uraat mooy yaramu neen xurlan mooy mbuñu ko mi day dellu si mooy aat xurlan xadis mooy ñu nekk di ay aat de noonu la ñëpp di dekkee ba mu def Seydina alayhi salaatu wasalaam ki ñu doon jàngal nee na bu dekki jotee comme nu mu ko xala waxee ci suratu Yaasin nee na bu dekki jotee malaaka mu yebal ne ko demal nga wax yonent bi ne jóg dekki jot na malaaka mi day jóg réer du xam fu mu jëm ñu ni Jibril tee nga dem yaa fa tàmm wàcc daan yóbbu waayu xam nga fu Madina toll fekk na yàlla jëlee na fi xeer yi dem nañ wa isal jibaalu suyirat dem nañu ay xeer nekkatu fi ak i montagne yi ngay xàmmee nekkatu fi garab ya dem nañ weer wi nekk fi biddiw yi isa nujumu tumisat isa shamsu kuwirat nga xam ne dara de su fi lépp nag dal di nekk qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amtan lépp nekk nag lu talli amul pakk amul tund lépp talli ni ñay kenn du xàmmeeti fen moo tax xamuñu fan la yonent bi nekkoon Jibril moom tàmm naa wàcc di ñëw mu daal di wàcc daal di ñëw ba mu ñëwee daal di taxaw ne yow yonent bi yàlla bi mu ne ko labbayka wa saadayka mu ne ko jógal uyu sa borom mu ne ndax dekki jot na mu ne ko dekki jot na mu daal di ko sànni ay yére mu daal di sol daal di génn nag mu ñu bu génnee nag ba nga xam ne dekki na ba pare ci la asrafil di wal bufta bi daal di ne yéen yàpp yi ñeppatiku yi yéen kawar yi tasaaroo yi yéen yëx yi funax yi génn leen wooyu seen borom su ko defee lu nekk ne kër daal di dajee génn mel na meloon daal di ñëw yàlla ne duma juum sax kóolu baaraamu loxo càmmoñ duma ko juum def ko ci bu ndeyjoor lu nekk xam nañ fu mu nekkoon ndax ñun registre yi ñoo ko yore lu nekk nekkaat fu mu nekkoon loolu mooy mat ak kàttanu yàlla bu ñu génnee nekk ñu jóor leen ci benn dingire nag ku ci nekk nag yaa ngay xulli say bët yor say lex gàddu say dossier sa jëfa ngi ci su baaxee yaa xam su bonee yaa xam ku nekk xam nga tey fi nga jëm ñu nga tiit kenn du jot a xool kenn Aïcha ne yonent bi keroog dina ñaaw ay góor ak jigéen yépp yaram mu neen mu ne taskare ñeel na la doomi Babacar keroog ku nekk am na loo tala xool lu mooy saawaray morom ndax ku ci nekk yaa nga xulli say bët mu'tihiina ru'usuhum muqni'i ru'usuhum mu'tihiina ila daa'i ku ci nekk yaa nga xulli say bët yor saw loos nag di wéy ji ki lay woo xamuloo fan la jëmee ak fan ngay mujj noonu la doomu aadama yi di dekkee su ko defee jahannama ne sama borom xaatee dag ma tinki nag dañ ko yeewoon ak i càllale ñu daal di ko yewi ñu yewi ko rek mu commencé génn mel ni daay boo xam ne day faraxe di tàkk di ñëw daa nit ñi daw nag ne ruy safara sang leen topp ñu jëm na le ñu ne fan lañ jëm ñu ne dem leen seeti yonent Yàlla noo ndax dana ci mën dara moom ma ngi bokk ci ulul azmi na rusul ñu ñëw ci noo wax ko mu ne man mi ñaanaloon sama xeet ne nañ alku rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyaaran xaw ma ndax lu waral naa ko defam déet mu wax kay boppam doy na ko dem leen seeti Ibrahima ñu dikkal yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ne ko Ibrahima yow kat yaa mën ci mbir mi dara ndax yow yaay xaritab yàlla mu ne Ibrahima kay am na lu ko doy Ibrahima mi nga xam ne daa fenoon aw fen ndax ba may goree seen xiram ya bañ ne man faala haza bi alihatina man maa la waxoon ne faalahu kabiruhum te man maa ko defoon fenoon naaw fen loolu doy na maa lijjanti ci sama borom waaye man kay seeti leen keneen xanaa ngay seeti Moussa moom mi daan wax ak yàlla ñu ñëw ci Moussa ne ko yow de yow rek yaay wax yàlla tontu kenn amu ko kon nag Moussa maa ngi nii ñëpp lay falaxi di lakk Moussa wax ci bopp Moussa ne seeti leen keneen Moussa mi nga xam ne réwén nag nit kay xamut baal nañ ko comme déet
fa wakkasahu Musa fa qada alayhi man loolu doy na maa lijjanti de seet leen keneen dem na ne Isa moom mooy ruuxullaahi amaan na mu mën ci dara ñu ñëw ni Isa jógal nag yow yaay ruuxillaa yaay doomi battuul yow sa yaay moom la yàlla tànnoon ci mboolem jigéen ñi mbindee fi jógal nga wax ci jahannama mu ngi falaxee ku baax ak ku bon yépp mu ngi koy lakk Isa ne keneen kay waaye kay du kii man nii am naa lu ma doy man mi yàqa ne maa dund ci àddina ba jógee fi ñu def ma yàlla ne yàlla laa doomu yàlla laa man kay loolu doy na ma de ba sama borom a ngi naan anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni Isa am na lu ko doy de ñu ne kon fu ngeen jëm daa dem leen seeti Habibullah dem leen seeti yonent bi moom aman na comme mooy sopp bi yàlla moom bu ñëwee dana ci mën dara de ñu dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow kat ñëpp ne nañ yaay Habibullah ne nañ yaa ci mën dara kon nag jahannama wax ci mu ngi falaxe ku baax ak ku bon ñëpp lay lakk moom mu ngi leeru gumba rek la moom day falaxe rek di ñëw de yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne bërët daal di yëkkati ñaari loxoom daal di kàbbar ne day jullil yàlla ndax julli boo ko defee da ngay deeyale yàlla bu deeyale borom ba pare mu ñaan ko sa borom ne ko malaaka mi ne ko sa borom ne nga arrêté julli gi julli jeex na tey fay rek la jëf jeex na amatul fii tey fay rek la waaye yow nag washfa tushafa wasal tu'ta wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa sa borom nee na dana la jox ba nga gërëm de mu daal dina yàlla waxal jahannama mu taxaw mu na xàmmee ñu baax ñi ak ñi bon ñi jahannama door a taxaw fekk nit ñi ne nañu ruy ba bëgg a tasaaroo jinne yaa ngi leen waroon ñëpp ñu bëgg a daw am na mel na malaaka moo xam ne dafa lànk ñaari tànkam pénjam yàlla mu yëpp ci diggante ñaari tànk yi la yàlla ne ko waxal gaa yi ñu dellu si mu daal di dellu si ñaari tànkam yi ñëpp dellu si fa ñu nekkoon moo tax yàlla ne bu ma antum déet yéen bu mu'jizina ngeen di way raw kenn bu ngeen raw yàlla de xul waxal na yaa qawmi yéen aw nit sama i'malu liggéey leen ala ma kaanatikum ci ni ngeen ko mënee addinaa ngoog na nga liggéey ni nga ko mënee li la neex rek nii man yàlla nii man ki ñu yónni amilun aji liggéey laa fa sawfa ta'lamuuna xal sa ngeen a xam man takunu kan lay nekk la ñeel ko aqibatu daari mu jëkk kër ga innahu luy mbir laa yaflahu du texe zaalimoon ñuy tooñ de bàyyi na loolu mu ñëw ci benn suura min al min jaahiliyatil arab yi jaamukati xëram lañu woon dañu jëloon juru kër gi ak seen lekk yi ñuy lekk sàkkal ci xëram yi bés boo xam ne ñoom lañ koy jox dañu daan reyal xëram yi ay gàtt di daan reyali xaraki bëyëg su ko defee ñu ne lii yàlla ya ko moom duñ ko lekk lee nag ñun ñoo ko moom waaye àtte bi maanduwut li yàlla moom bu ñëwee ci ñoom ñu jàpp li ne yàlla jee ko moom bu demee feneen ñu jàpp ko waaye ñoom liñ moom bu demee ci yàlla ñu jëli ko buur nag ne loolu jaahilee rek la am sa wanag wala sa ruq samp fa taati kuur def fa say njaq léeg-léeg sax jaani njabar di fa génn nga di fa tuur ay deret di fa tuuram soow ak si nàkk ak ganaar gu xonq ak gu ñuul ak loolu suuratun min al jaahiliya loolu jaamu xëram la daganut loolu moo yóbbaale yi ñuy def yépp gis nga ñii doon nañ ko def waaye ñu nit noon ci moo tax may wax ne ay tubeen lan ba léegi bàyyeegunu ndëppkat yaa ngi ndëpp pettaawkat yaa ngi pettaaw tombkat yaa ngi tomb buxaaba yaa ngi def jabarkat yaa ngi jabar te ñu ne jullit lañ doy na waar wa jaaloo def nañ li laay ñeel yàlla mi ma dara ci lu mu bind minal xarsi ci mbay mi ndax bu fekkee ne sax ñamte jot na dugub ji dafa ñor buñ koy lekk dañuy njëkk tibb sànni jox xëram sànni fële door koo ñam ndax duñ ko ñemee lekk wa jaaloo def nañ li laay ñeel yàlla mi ma dara ci li mu bind minal xarsi ci mbay mi
wala naami juru kër gi ñu def ko ay ngay noo keeg ak nu ñuy xare napp bi nasiban ab cër fa qaalu ñu ngi naan hada lii lillaay ñeel na yàlla bi zaamim seen njort wa hada lii li shurakaay na ñeel na suñu yàlla yi fa maa kaana lu nekk na li shurakaayim ñeel seen bokkaale yi fala yasilu du àgg illaay jëm ci yàlla wa maa kaana lu nekk ni laay ñeel yàlla nag fa wa loolu yasilu mooy yegg ila shurakaayim jëm ci seen yàlla ye de saa bon ma ko mën a ñaatee wa kadalika nag noonu zayana la rafetalee li katirin lu bari min al mushrikina ci yéefar yi qatla awlaadihim rek seen doom ya aw shurakaahum seen yàlla ya de dafa indi fi'l te amagul faa'il muy zayyana fi'l la ju faa'il bi ñëwagut li katirin jaara majruur la mënul faa'il min al mushrikin jaara majruur la mënul faa'il waaye ñoom ñaar ñëpp ñi ngaa ji ci zayyana xarafi ñaari lisim bu leen benn xaraf jaree ay góor lañ duñ bokk jabar waaye xaraf yi leen jar bu bokkul ay jigéen lañ mën nañoo bokk jëkkër li katiiri nag min al mushrikina yëpp mutaalliq bi zayyana li ko waral mooy xaraf yi leen jar bokkul bii laam la bii miim la léegi nag zayyana li katiirin min al mushrikina ana faa'il zayyana ñëwagut mu indi qatla nekk maf'ulun bihi muy complément de objet direct mu def mudaaf ci awlaadihim faa'il ja door a ñëw nag zayyana shurakaa'uhum li katiirin min al mushrikina qatla awlaadihim li yardohum ngir mu alag leen wala yalbisu ak ñu jaxase alim ci ñoom diinahum seen diine walaw shaa allahu bu sooboon yàlla maa faaluhu duñ ko def fasarhum bàyyi leen wa maa yafturuun ak lu ñuy dudal yàlla de wa qaalu ñu ngi naan haadihi lii an'aamun juru kër la wa harsun ak mbay la xijrun lu ñu tere la laa yatamaa du ko lekk illa man nashaa lu mooy ku ñu soob bi zaamim seen njort wa an'aamun am na juru kër xorimat boo xam ne xaraamaleef na dóoruha ay gannaawam mooy xaam yi ba ñu waxoon démb waa na amul am na juru kër goo xam ne laa yadkuruna duñ ci tudde isma laay turu yàlla alayha fagrayam moom medd lay doon iftiraan ngir duudal alayhi waral ko say zium dana fay leen yàlla bi maakaanoo ci lépp lañ nekkoon yaftaroon di ko duudal de wa qaalu ñu ngi naan maa fi butuni hadihi l an'ami lii nekk ci biir gile juru kër xaalisatun aji sell la li dukurinaa suñu góor ña góor a koy lekk jigéen du ko lekk waaye muharramun lu ñu xaraamal la ala azwaajinaa ci suñuy jigéen waaye wayin yàkkun loolu mooy buñ ko rendee waaye wayin yàkkun bu nekkee maytatan di medd fahum góor ak jigéen fii ca medd ma shuraka ñoo koy nekk way bokkaalee yàlla ne lii nag ngeen ne yàllaa ko attee wala moo ko dogal wala moo leen ko sant sayajzihim dana fay leen wasfahum seen melokaan bi ngeen melal yàlla ci lu bon loolu innahu yàlla xakimun ku xarala la waaye alimun ku xam la de xar xasara perte na lazina li nga xam ne xatloo rey nañ awlaadahum seen i doom safaan ngir de sa xel bi xeyri ilmin ñëpp ñi nga xam ne xiram bi wala seetkat beeg gisaanekat beeg buxaaba bi moo la reyloo sa doom ñu sacrifice seen doom safaan bi xeyri ilmin ñooñu perte nañ wa xaramoo xaraamal nañ maa razaqum la wërsëgal leen ko laaw yàlla iftiraan ngir duuda allaay waral yàlla xaddaloo réer nañ wa maa kaanu muhtadina jubuñu de da nga koy taawil masdar wa maa kaanu muhtadin ay lam yahtadu noonu nga koy firee de bàyyi na loolu mu ñëw ci feeñu waayu kàttanu yàlla ak i xéewalam ak tontu mushrikoona yi yàlla nee na su fekkee ne gëmagoo ne man maa yàlla wala nanguloo yàllug yàlla te buur bu nekk balaa ñoo nangu nguuram foog ngay def ay jaloore def yu yéemu ñépp ne ku nekk jàpp gémmiñam ñu ne wattu leen kat kii kat mooy buur bi kat ku ko wattuwul da nga xam ñu ne yàlla nag lu mu def ci lu neex wala an yan xéewal la indi wala ci lu naqareeg lu metti bañ war ko jaamu
yàlla ne leen man dey su ngeen jiyee maay saxal waxuma sax ne maa leen jox kàttan li ngeen jiyee waaye maay saxal maay màggal olive mii ngeen di jëriñoo diw gi ak saal bi maa leen ko saxalal naka noonu grenade bi man maa leen ko jox xeeti meññeent yépp maa leen indi yu niroog yu niroowul te ñoom ñëpp nag la wexal kaani foroxal limon suukar banaana ak pom loolu yépp menn ndox mu jógee ci man moom lañ leen di arrosé li ngay rosé banaana mu neex moom ngay rosé kaani mu wex kuy wexal kan mooy suukar mu ne man la war ngeen a xam ne man kon am na lu ma def loolay nettali ne huwa yàlla kay allazi mooy buur bi nga xam ne ansha sos na jannaatin ay tool maaroshatin yu ñu téeg mooy yu ñu terrasse xëdd ko ca kaw loolu mooy raisin dañ koy mbaaral muy law ca kaw waaye ru maaroshatin ak yoo xam ne kenn du ko téeg kenn du ko mbaar kenn du ko def arshu de wa naxla yàlla moo fi def tàndarma wa zaraa moo fi def mbay muy dugub yi muxtalifan aji wuute la ukluhu meññetam wala ak cafkoom ak lekkam wa zaytun maa fi def olive wa rumaan maa fi def grenade mutashabihan muy aji niroo wa xeyra mutashabihin am na yenn yi yoo xam ne niroo wuñu de kuloo lekk leen min tamarihi ci meññetam loolu ma leen indil isa asmara bu meññee waaye waatoo joxe leen xaqoo xaqam yow ma hasaadihi bésab góob ba su ngeen góobee na ngeen génne asaka de wala tusrifu waaye bu leen yàq innahu naka yàlla innahu lekk luy mbir laa yuhibbu yàlla du fay mukk al musrifina way yàq ya de wa min al an'aami maa leen bindal ci juru kër gi ma defal leen ci xamulatan boo xam ne dañ koy sëf di ko war wa farshan maa leen ci defal loo xam ne day am kawar gi ngeen di ko rabba di ci toog wala der bi ngeen di ko wulli di ci toog ku loo lekk leen mimma razaqakum ci la wërsëgal leen ko laaw yàlla wala tabiu bu leen topp xutuwaati cheytaan jéeguy cheytaan yaa kii rëddëm innahu cheytaan lakum ñeen leen aduwwun noonu la mubinun bu daa jibir jig noonee man yàlla maa leen bindal tamaniyata azwaajin juróom-ñetti xeet min ad-da'ni ci xar mi itnayni ñaar laa ci def xar akum xaaf wa min al-ma'izi bëy itnayni ñaar bëy ak sikket laa ca def xul waxal ne ad-dakarayni ndax yaar ya maanaa ndax xaaf ma ak sikket ba xarama la yàlla xaraamal amil untayni wala bëy wa ak xar ma ama shtamalat wala lamb na ali ci moom arhamul untayni roxumi ñaari untayni ñaari jigéen ñi de nabbiwuni solo leen ma bi ilmin ci xam-xam in kuntum ndem nekk ngeen saadiqin di way dëggu de wa min al ibili gélëm itnayni ñaar tukkal ak gélëm ji wa min al baqari ci nag itnayni ñaar kuyli ak nag wi xul waxal ne addakarayni ndax ñaari góor ya ndax yëkk wa ak tukkal ga xarama la yàlla xaraamal amel unsayni wala ñaari jigéen ya muy gélëm ga ak ndag wa amastamalat wala lambu naa lay ci arxamul unsayni wala boo béréb bi nga xam ne roxu mi ñaar ñu jigéen ña foofa xaraama lekk am kuntum wala nekkoon ngeen shuhada di way seede di way fekkee is wasaakum ba dénk leen laaw yàlla bi haza ci lii ndax lii bu ko yàlla wax fekkee ngeen ko ba ngeen wax ne yàllaa ko wax fa man adlam ñu ne déedéet ñoom kay fekke wuñ ko bu nekkoon day dañoo dundal yàlla kon tooñ nañ buur ne fa man adlam ana kan moo gën a mën a tooñ mi man iftara kuy duudal kadiban ay nar alallahi waral yàlla li wedd la ngir mu réeral naasa nit ñi bi xëy deen min ci loolu xam-xam de inna laa nak yàlla laa yaa di du jubal alqawma nit ñi zaalimiin ñu di way tooñ de woon ci suratu almaida loolu muharramaat ya moom la doon tudde bi tafsil teqale woon na ko ci suratul maida ca aaya ñetteel ji ca bopp am na ci yoo xam ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xaraamal xaraam googa nag kon ak ci beel lay doon yonent bi nee na xarama akla kulli di naabin min asibaa'i wa kulli di mixlabin min at-tayri mépp picc muy fàdd jaaxaay moo ci jiitu ci ñun suñuy picc liccin jaaxaay jaageet
yooyu yëpp xeet yooyu dañuy fàdd ak di fukki ganaar ak fukki cuujoog yooyu yonent bi nee na sim nañu ak lekkam rabi àll bi lépp lu ci ndog mente muy borom sell loola sim nañu ak lekkam mooy ñoomin gaynde gaañooñu le waaye gaynde till ak i mbokkam ak bukkeeg yépp boromi sell lañ kenn du ko lekk ñu ne lu may ñu ne xaraam gi comme du alquran ñu ne kon ak ci biir la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ci ay wàccoon ci Maïda yàlla xaraamal na médd xaraamal na deret waaye deret ji ñu xaraamal nag mooy bu ñu rendee deret ji nga xam ne mooy sotteeku di buusu di génn ak doole jooju lañ xaraamal waaye am na ñaari deret yu way yoo xam ne mën nañ koo lekk muy awres ak gàddaam moo tax yonent bi ne axalla uxilla lana almaytataani alsamaku waljaraadu waddamaani alkabiru wa taxaalu yooyu dagan na lekk yàpp wu ñorul itam wala ñu lakk ko ñorul loolu dagan naa lekk Aïcha nee na kunna nakulu laxma wa damu alayha xutuut daanañ bokk ak yent bi di lekk yàpp wu ñu lakk ñu gis ci ay rëddi deret muy lakk boo xam ne ñorut waaye loolu ba tey dagan na loolu lay wax ne qul waxal ne laa ajidu man day fekkuma fi ma waxiya ci la waaye na koy lay jëmee ci man muharraman lu ñu xaraamal ala taimin ci aji lekk yee tax ma mu koy lekk illa an yakuna lu may bata nekkee maytatan di medd aw dëmman wala deret ju ñu buusu masfuhan ju ñu buusu aw laama xinsiir wala yàpp mbaa mu tugal fa innahu loolu rijsun sobe la lu bon la aw fisqan wala boog mu di génn topp waxil la boo xam ne tuddeef na turu keneen li xayrillahi ci kurut yàlla bi ci bañ koy rey turu ko fu wax boo tiimoon gàtt bi ne barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo ko rendee boo paree medd na kenn du ko lekk de ndax génnee ruuxu ni mu réyee turu yàlla rek lañ fay tudde de xamanu turra koo xam ne loru loof na ko nag ba mu lekk medd gayra baaxin fekk du maa ji bew du maa ji tooñ wala aadin du aji jéggi dayo xëy na laa naka yàlla xëy na rabbaka naka sa borom gafuur aji baal la mu ko rey aji yërëm la mu ko dee wa ala alladina ci ak ñi nga xam ne haadu ñu yëwootu xaram naa xaraamal nañ ci ñoom ku la di dufrin ki lépp loo xam ne boromu wela wa min al baqari ci nag wal ganami ak gàtte yi xaram naa xaraamal nañ alim ci ñoom shuhumuhuma li nga xam ne moo di seen nebboon la tubaab yi wax graisse illa ma xamalat lu mooy lu yenn na duuruma seen i gannaaw lu mooy yàpp woo xam ne mu ngi ci yëxu digg gannaaw gi awil xawaaya wala fi nga xam ne fa la bal ji di dajee nga xam ne mooy mbàq gu ndaw gi nga xam ne tey daanaka kenn mënu koo seetal ñu naan sàmm yee ko moom aw maxtalata wala loo xam ne dafa jaxasoo bi azmin ci yax daalika loolu jësey naa am ñoo ko fayee yahut bi baxim ci ngir seen réer gi way naa ñun te saadiqoon way dëggu lañ wayin kàdda boo ko buñ la weddee faqul waxa rabbukum sonn seen borom do rahmatin borom yërmande la waasiatin bu daaji yaatu de wala yuraddu deesu delloo baasu waayam anil qawmi ci nit ñi al mujrimina ñu di way def bàkkaar de bay na loolu mu ñëwati ci beneen lëntal bu ñuy lëntal waaye lëntal bii nag bu doy di la ba léegi am nañu toll foofu bu ñu defee lu bon boo ko waxee ñu ne yàlla ma ko def loo ndax su ko neexoon du ma ko def loolu ay caaxaan rek la ndax yàlla bi mu la joxee xel rek booba la wàccoog yow lépp loo defati ci xeetu safaan yaa ko defal sa bopp ndax xel moo tax ndax tey boo ne woon ndaw si tey ceeb laa bëgg nga ñëw fekk mu togg ba sàpp doo bàyyi rek yàlla la ko def loo bàyyi rek bul xul waaye da ngay xul bay bëgg a dee loolu moo tax loo def yaa ko def la sa bopp moo tax buur nii sa yaqulu xal si naa wax la dina ni nga xam ne ashraku bokkaale nañ ne law shaa allahu bu neexoon yàlla ma ashraknaa duñ bokkaale wala baaw naa du caayan suñ bàyyi wala xaram naa
duñu xaraamal min shay'in ci dara kadalika naka noonu kaddaba la weddee woon la si ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ seen ak jat xataa daaqu ñu toog ci weddi ga rek ba ñuy mosee baasana suñu ay xul waxal ne hal indakum ndax nekk na fi yéen min ilmin ci xam-xam ci li ngeen di wax moom ngeen koo xam wala fan ngeen ko teg su fekkee am ngeen ci xam-xam bu wóor ne lépp loo def yàlla la ko def loo fa tuxrijuhu ngeen génne ko naa ñeel ñu loolu amut kon nag ngeen a jort rek in tatabi'un den ngeen di topp yi la danna lu mooy njorta wa in antum déet yéen illa taxrusuuna lu mooy ngeen di nattalee aka ba pare rek daa aw xamu leen ci dara te waxu leen dëgg xul waxal ne fa lillaahi ñeel na yàlla alhujjatullahi wa albaaliqatu wu daa ji jot walaw shaa bu ko neexoon kay laa daa ko mujj ba leen ajma'iina mboole seen dëgg la su ko neexoon kay mujj ba ñëpp waaye daf leen bàyyi ci maandoom jox leen xel seet leen xul waxal ne haluma woo leen shuhadaakum seen yàlla ya shuhadaakum seen way xam ya shuhadaakum seen kilifa ya rajulina yi nga xam ne yashhaduuna ñooy seede ne anna laa naka yàlla xarama moo xaraamal haada lii fa in shahidoo bu ñu wooyee ñooña ñu ñëw seede ko nga xam ne ay fenkat lañ kon fala tashhad kon bul teewati mukk maa ànd ak ñoom wala tabi bul topp awa alladina bànneexi ñi nga xam ne kat daba wee dinañ dayaati naa ci suñu alquran wala dina ñi nga xam ne laa yuminuuna du ñu gëm bil axira ci àlaxira hum ñoom yaadiluuna ñooy sàkkal ndend bi rabbihim seen borom de mu ñëw ci usulul muharramat muy cosaanu yi nga xam ne yàlla daf ko xaraamal tudd na fi fukki mbir ba mu tuddee fukki mbir yooyu nee na cosaani xaraam yi ak cosaani yi dagat yëpp yàlla tudd na ko foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko daan jàngalee ku sawar la woon bu jàngee ba ci mujj aaya gi dinaan bëreet taxaw rëdd ci tànkam ñëwaat sëgg di rëdd nag ci loxoom nii rëdd yu sew su paree ne yoonu yàlla waa ngi nii jub koj yi yoon nag gaayee ko fi def ku leen topp rek seytaane nga topp loolu la mujjee ci dénkaane boobule anna haza sirati mustaqiman fattabi'u yoonu yàllaa ngi jub na topp leen ko mbir yooya maa ngi koy teqale benn benn bi ci jëkk mooy bokkaale mbir lu mu rëy rëy ci say bët du yàlla mbir lu mu rëy rëy ci say bët du yàlla dafa amoon benn maamu daara dafa nekkoon ak ay mbokk mi daara yu bari ñu jóg ca daara ja tasaaroo ku nekk ñibbi ku nekk nekk kilifa fu mu dëkk nit ñi topp ko muy jàngale nit ñi réyal seen mbir mu jóg benn bés nag ne day ziyaare mbokki daara yépp mu njëkkee kenn ne ana diw ñu naa diw de léegi dafa sëgg gisatul de naa cam du yàlla de yàlla du sëgg ana diw mu ñu ne diw de dafa jot ak tubaab bi da koo dégg benn béréb mu ne du yàlla yàlla kenn du ko def noonu ana diw itam ñu ne diw itam day léegi dafa wéradi ba du laal ndox mu ne accam du yàlla yàlla loolu du ko dal moom ci boppam nag amatul benn bëñ mu wax loolu ba pare daal di ne taale bi jox ma sama joosu gi ma joos sama goro gi may duma yàlla yàlla day am yi bëñ ñoom noonu lañ daan jàngalee moo tax yàlla ne bu jëkk bi mooy bu leen sàkkal yàlla nawle wala ndend wala tolloo ndoor ñaareel bi ay wayjur ku ko am na nga rafetal jëmee ci ñoom soo leen gisatut nga rafetal jëmee ca taawu baay ndax mooy nekk palaasam ak xariti baay ya ñetteel ba mooy bu leen rey seeni doom ngir ragal ñàkk jaru ko
arab daana ko def bu doom ji jigéen juddoo ñu wàkk ko dal la ko ñu ne kii bu dundee gàcce rek la fi yéndi ñeenteel ba lu bon bu leen ko jegee moo xam zina la wala leneen lu baax ak lu bon juróomeel ba bakkan bi yàlla xaraamal bu leen ko rey bu kenn rey kenn juróom-benneel ba jirim kuñ ko dénk alalam bu ko lekk wëcc ko juróom-ñaar ak juróom-ñett commerçant yee ko moom kuy natt na fees kuy peese na balaas ba baax te jub kookoy juróom-ñaar ak juróom-ñett juróom-ñeenteel ba mooy kuy wax na nga maandu ca wax ja wax ca dëgg rek fukkeel ba moo ci mujj mooy na ngeen matal kóolëre te bu leen war de loolu la yonent bi ne yàlla nee na ko lii mooy sama yoon wu jub toppaleen ko bu leen topp yoonu ñenn ñi de moo tax mu ne yonent bi xul waxal nit ñi ne taalaw ñëw leen at lu ma jàng aleykum ci yéen rabbukum seen borom ma xaramal xaraamal na ko rabbukum seen borom aleykum ci yéen ñëw leen ma jàngal leen li yàlla xaraamal mu ngi nii allah tusriku bu leen bokkaale bi ak yàlla seen dara wa bil walidayni seen ñaari wayjur na ngeen def ak ñoom ihsaanan njëkk wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seeni doom min imlaaqin ngir ñàkk naanu ñun narzuqukum noo leen di wërsëgal yéen bàyyi wa iyaahum ak doom ya wala taqrabu bu leen jegee alfawahisha yu bon ya ma baara lu feeñ mi naa ci moom wa ma battana ak lu nëbbu na wala taqtulu bu na rey nafsa bakkan alati bi nga xam ne xaraamal na ko laaw yàlla ila bil xaqi lu muy ci dëgg daalikum loolu seen wasaakum dénk ne leen bii ci yàlla alakum boo yéen taaqilu ne daan xel wala taqrabu bu leen jege maalal yetimi alal jirim illa billati lu muy ci anam gi nga xam ne yow moom ahsanu moo gën a rafet hatta yabluga yaar leen ko ba jot ashuddu dëgëram ngeen jox ko alalam waaw foo mata leen alkayla am natt wal misaana ak mandaxe mooy peese bil qisti ci maandu laa nukallifu duñu togg nafsan bakkan ilaa wusaa lu may la mu mën de wa idaa qultum dem wax ngeen faadiloo maandu leen walaw kaana donte nekk rek ngeen wax ak daa qurba borom yi jege ñaale wa bi ahdillaahi kóllëre yàlla aw foo mata leen ko zalikum loolu seen wasaakum dénk na leen bii ci moom laallakum boo yéen tadakkuroon ngeen waaru de wa anna haada lii siraati moo di sama yoon mustaqiman wu daa ji jub fattabiu toppaleen ko wala tabiu bu leen topp subula yoon ya fatafarraqa kon dana teqalikoo bikum ci yéen an sabili wali sama yoon zalikum loolu seen wasaakum dénk na leen bii ci moom yàlla laallakum boo yéen tattaqoon ngeen ragal yàlla mu dellu si ci meneen mbir moo di alquran ña ko gëmul ña ko weddi buur ne tàmbali na qissa yonent yi benn benn waaye buñ demee ba laaraaf ci la koy gën a détaillé fii day tàmbali rek ne suma ate naa joxoon nañ Moussa alkitaaba téere tamaaman muy aji mat ala li nga xam ne ahsan moo gën a rafet wa tafsilan mu nekk di teqale li kulli shay'in ci lépp lëf wa hudan mu nekk di njub wa rahma mu nekk yërmande laalum ndax ñoom yaadi yoomi nañu gëm bi liqaay rabbim daje seen borom de waa daa lii kitaabun téere la anzal naa wàcce nañ ko mubaarakun lu ñu barkeel la fa tabioo toppaleen ko wa taqoo ragaleen yàlla laalakum ndax yéen turhamuuna def yërëm leen de an taqulu ngeen wax ne innama unzila naka wàcceef na kitaabu téere ala taifatayni ci ñaari kuré min qablina ci la ñuy jiitu de wa in kunaa naka nekkoon nañ la gaafiliin di way sàgganee an diraasatin ci jàngaleen aw taqulu wala ngeen dem bay wax naan law anna donte ne ñun unzila wàcceef na alayna ci noonu kitaaba téere la kunnaa ñu nekk daal di jigéen a jub minum ci ñoom faqad jaakum dikkal na leen bayyinatun lu wóor min rabbikum bàyyee ko seen borom wa hudan ak njub wa rahmatun yërmande wa man adlamu kan moo gën a mën a tooñ mi man kaddaba ku weddina bi ayatillahi ci alquran yàlla wa sadafa mu dëddu ana walis ko sana gisi xal se nañoo fay la dina ñi nga xam ne yasdifuun ñooy tere ak dëddu ana ayatina ci suñu alquran danañ leen fay soo laa dabi ñaaw mbugal bi maakaanoo ci liñ nekkoon yasdifoona di ko tere de ak di ko feg de buur a ngi xuppee ak di waaraate mu nañ waaw nit ñi weddi gi ñuy weddi ana lan la ñuy xaar xanaa tukkital àddina te tukkital àddina buy ñëw
am na ay mandarga yu koy jiitu bés bu ñu xëyee jant bi fenkee fi muy soye rek xamal ne tukkite ñëw na bu ñëwagul bu loolu ñëwagul ne xaaral ne des na rek bés boo xam ne am na jenn daaba ju génn joo xam ne bu génnee di waar nit ñi daaba ju génn rek di waar nit ñi nit ñi dañ yaakaar ne aw rab lay doon lu nekk ñu teg ko docteur na jaar nit lekk la ndax nit ci daaba yi la bokk daaba mooy luy dox ci suuf kon nag daaba ji nar a génn di waar nit ñi ak nit lay doon ku yàlla indi mujaddidan